Dakar moo tax léegi góor ñi daawul ñu ne woon organisation attention yonent bi nee na jigéen yonent bi nee na jigéen maa akramahunna illaa kariim wa maa ahanahunna illaa la'iim góor boo gis muy tere jigéen góor bu baax la góor boo gis muy toroxal jigéen góor bu bon la parce que dafa am lu am Serigne Cheikh daal mu am de xam nga may lan góor mënul daal yéen ñi d'accord ngeen ci mais bu ñu fanaanee ba bët set lu mën a xew bu soxna si xëyee dana jóg bale fobeere dem marché taal yow fan nga dëgg dama fàtte te ni yàlla xewee sa la liggéey ni yàlla xewee rek doxale ay mbiram mooy nee na wa min aayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma yàlla nee na góor du bëgg waaw jibi yow ni góor du bëgg góor du bëgg maa ko wax de. baal leen ngeen toog waay. garmi baal leen ngeen toog. lii la sëñ bi ñaan sa ngeen toog. baal leen ngeen toog. sëñ bi ngeen toog daal mu am solo. mu ñaan ngeen toog. jërëjëf baal leen ngeen toog. baal leen ngeen toog. sëñ bi asalaamaaleykum mu nekk muy lu bëri. jërëjëf garmi xale yi soxla bisimilah yow ñu dugg. alxuraan nee na sëñ ji monsieur le sous-préfet docteur yàlla nee na góor du bëgg waaw sëñ Askia alxuraan nee na góor du bëgg soxna yi alxuraan nee na góor du bëgg wa min aayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan mbëggeel jigéen ak moom wa rahmatan yërmande góor ak moom waaye yërmande moo ko doole liggéey kon li am ba am mooy il faut que jigéen ñi xam ni ñoom ay buur lañu tey ma wax leen lu bëri lu jigéen ñu bëri réere yëngu ni jigéen ñi nàmpal doomam dañ ko war a fay garmi El Hadj Mamadou Mbaye garmi ma ne jigéen buy nàmpal dañ ko war a fay waaw dañ ko war a dogal sa sinon bu ko neexee bu sa doom ñëw ci hôpital bu ma ne la am sa doom wala ñu koy xet waaye nag jigéen la yàlla moo ñaane dëgg doom ak a ñooy jàmbaar soxna Ngoy jigéen ak ay jàmbaar moo tax yu mel nii bu amee lu mu gàtt gàtt da ngeen di profité ngeen jëlee ci njëriñ xam nga waaye soxna si mel ni yàlla tabaarakallah xam nga jigéen sa jibi dafa am lu ñuy wax couple mooy lan azwaaj góor ak jigéen yàlla nee na seeni soxna seeni tool nañu elesa alxuraan nee na jabar tool bi koy def tool bi ko bay waaw ndax bay yaay xool nga ne commencé yàlla ne alxuraan nee na nisaa'ukum harsun lakum fa'tu harthakum annaa shi'tum waaye wa qaddimu li anfusikum il faut que gars yi bañ a gis affaire nee na seeni soxna seeni tool lañu bàyyi leen tool bi ni mu leen neexee waaye attention la bu leen def fi dox dee leen def préliminaire alxuraan nee na dee leen def préliminaire ah. sëñ Askia yàlla nee na seeni soxna seeni tool lañu bàyyi leen tool bi nu mu leen neexee wa qaddimu li anfusikum Askia yow sa tool bàyyi nga ko nam la neexee suuxat nga bu ko gis xam ne Adja Ngoye Fall nii téye nañ ko yor nañ ko yàlla nee na si ñaar nee na bul dóor rek sa jabar muy dox di togg am xew yaa def la la war ci yoonu tijaan jabar su dee bëre soo bëggee mu daan waxal di jëf ci moom rek kon nan la koy jaaree am ful la moo ci la la wax ndax moom lañ yore kër ak dogal waaye doo def xat ni gànde mu ñëw ko mu ñëw ko fel la yëy jox ko mu yëy ab
xolam ak sa xol dégguñu ko. muñul ko ça veut dire que jigéen ni ko yàlla bindee faaw muy tooñ mais yow da ngay tooñ yàlla mu lay baal attention gars yi dañuy génn ci mbedd bi seen liggéey di leen tooñ di leen torturer di leen feccaloo di leen gumbaloo ñu koy muñ bu ñu duggee ci kër gi doon lay attention ma ne jigéen dañ koy teral xam nga lu tax Mbacke balay sa nee na yàlla nee na li ma gën a wóolu maa ngi ko def ci biiru jigéen arbaina yawman nutfa ñeent fukki guddi toxal na ma niyu arbaina yawman alaqa ñeent fukki guddi li mu deret arbaina yawman mudgha ñeent fukki guddi suuf yàpp yaay di ëmb xel may teey muy wàcc lu mu gën a bëgg bañ ko yaay di ëmb xel bay teey ñu xëy ñu ne mi ngi loppatal maanaam mi ngi waaj a mot yóbbu leen ko hôpital attention say mbokk uti ñaan naan na yàlla ñëw te bañ a yónnee nga dem sëñ Ibrahima Fall mu bindal la naan la boo demee waxal yaa Latiif jaay yaa Latiif nga toog di ooyal ay nga toog di ooyal ay yàlla ñëw ànd ak yow. kun latifan bina fi kulli nazilatin lutfan jamilan bihi ahwalu tanhasiru bil mustafa al mujtaba khayril anam